waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom benn fukkeel bi ak juróom ñaar numéro 67 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam mbokk yi waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbali depuis bu xaw a yàgg ba ci waxtaan wi ñu mujj génn nga xam ne ñi ngi woon ci julli ba pare di xaar geneen julli ak loolu lan la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu lépp liñ ci bëgg a génne daal mooy ab école la boo xam ne bis buñ ciy génne lañ garaat bañ bëgg a yor mooy garaatu xaritoog borom bi tabaraka wa taala loola moo tax ñuy xool lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ñu ko ñu koy jéem a topp benn par benn bu ko defee topp googa moo ñuy jural ngërëmal borom bi tabaraka wa taala beneen bunta ngi nag boo xam ne moom it manees na cee amee ngërëmal yàlla manees na cee amee ak xaritoom muy julli suba ba noppi toog ca béréb ba nga jullee ba jant bi fenk bu fenkee nga xaar tuuti ba mu fenk bu baax a baax nga daal di jóg julli yoor yoor doora nag dem ci say liggéey mbokk yi loolu day buñ waxee tey lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige nga xam ne loola la ci borom bi teg dañuy yéemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax ci koy def lii dafa wax ne ku julli suba ci mbooloo mu daal di toog di tudd yàlla ba jant bi fenk mu daal di julli ñaari rakka nee na am na yoolub aj ak umra yool boo xam ne bu mat sëkk la bu mat sëkk mu baamu ko ba muy ñett yoon
yoolu aj ak umra bu mat sëkk. ci beneen xadis nee na moom dafa mel ne koo xam ne umra na aj na te ñu nangul ko ñaar yépp, aj goo xam ne nangu nañ ko, umra goo xam ne nangu nañ ko. mbokk yi nañ xoolaat lii. umra ak aj, ñaari ñi ñëw aj xam nañ maanaam temps bi mën a jël ci nit ki, ni jëmmi aj rek lum tuuti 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 dana jël ci yow daanaka juróomi fan. bis bi ngay dem Minan mooy bisu juróom ñetteel bi, foofu lay tàmbalee. bisu Arafa, bisu Tabaski gi, ak lum tuuti tuuti ñaari fan après. ak coono yan cay daj, wër Kaaba ga, daw Safa ak Marwa, dem Arafa, Musdalifa, Minan, xat-xat looya, loolu lépp nag ak temps boobu. ak umra ba daw wër Kaaba ga la ak daw Safa ak Marwa. umra moom mënees na koo def ci ay waxtu, waaye aj moom fu mu jaar mat juróomi fan yi. gis nga aj googee ak umra googee tuyaaba ja ca yàlla teg moom la teg ci boo jullee suba nga toog fa ngay jullee di wird, mooy di jàng say askar, moo xam alquran la, moo xam askaru sabax wal masala mooy ñaani suba yi ak ngoon yi, wala sax da ngay tudd yàlla noonu rek naan subhanallah alhamdulillah, yaa xam daal nooy tudd yàlla ba jant bi fenk nga daal di julli ñaari rakka yooyu moom lañu tudde ñaari rakka yoor yoor. looloo tax sax ñëw na ci benn riwaaya bu koy leeral ne man salla salata subh fi jamaa thumma sabata hatta yusabbiha lillahi subhata duha kaana lahu ka ajri hajjin wa mu'tamirin tamman lahu hajjuhu wa umratu. mu ne ku julli suba ci mbooloo mu toog fa ba julli yoor yoor, mooy bu jant bi fenkee ba pare ba toog ab diir ci nga koy def, maanaam toog ay 8 minutes jëm kaw, ndax jant bi buy door a fenk heure boobu dañuy aaye ku julli. yonent bi dafa aaye ku julli, waaye bu yëkkati ko luy tolloo ab xeej booba la ñuy maye ku julli, booba la heure julli yoor di tàmbali. ko defee nga daal di julli sa julli yoor yoor, nee na da ngay am payu koo xam ne dafa aj umra ba pare, nee na ak ajam ak umra mat sëkk. lii mooy mbaaxu borom bi, lii mooy yaatu borom bi nga xam ne dafa ubbil xeet yi ay bunti wërsëg yoo xam ne daanaka daal xel moom bu ci xalaat sax day jaaxle ndax rëy gum rëy. xoolal ni mu leen ubbi la ci weeru koor génn guddi muy guddi laylatul qadar, mu dugalal leen ko ci fukki fan yu mujjee. ne la guddi googu da nga ci jaamu yàlla mel ne jaamu nga yàlla ci junni guddi, maanaam juróom-ñett fukki at yu topp. subhanallah, ci génn guddi nga jaamu ci yàlla ñu bindal la ne yow jaamu nga yàlla ci juróom-ñett fukki at ak nangam. niki noonu loola la defalaat lu mel nii, loo xam ne ci waxtu rek ngay toog def ko ñu bindal la ne yow aj nga umra nga ba pare nag ne la bis bu set la, nga xam ne bu la neexee bis bu set nga am yoolu aj ak umra. lii nag tekkiwul ne koy def lii doo aj si doo umra si, déedéet, parce que aj kooku farata la, ponk la ci lislaam, foo jaar def ko. kon foo jaar moom da nga aj bu fekkee ne man nga ko. waaye yow ma nga xam ne mënoo aj si, bul jàpp ne maanaam buntu ba tëje na ci yow de yool ba, déedéet, yaa ngi am yool bi bu fekkee ne yaa ngi def lii. ndiki noonu même yow ma doon aj si, xam nga mënoo bis bu set nga dem aji,
mënoo it bis bu set nga dem umra ndekete wote yàlla ubbil na la yool bi nga xam ne bis bu set nga man koo am mu des nag da nga ko jël wala doo ko jël. jigéen nga xam ne moom ci këram lay jullee du mën a ñëw toog ca jàkka ja lañ koy wax moo di ne sa kër googee mooy sa jàkk foofee ngay jullee ci sa kër mooy sa jàkk te jàngoon nañ ne nga jullee sa biir kër moo gën nga jullee sa ca jàkka ji kon boo jullee suba fa ngay jullee toog fa nga def nga fay tudd yàlla ba keroog jant bi fenk ba toog tuuti nga doora julli sa ñaar rakka am nga tuyaaba ji kon julli jigéen ñi buntu bi ubbeewul ci ñoom déedéet te kat jàngoon nañ ca ginnaaw ne julli juróom yi heure boo demee bindal nañ la yoolu aj encore maanaam julli gu ci ne julli juróom yi gu ci ne yoolu aj la kon ki nga xam ne moom daa julli suba ba pare toog fa ba jant bi fenk mu julli ñaar rakka kooku am na ñaari yooli aj ak benn umra maanaam ñaari aj ak umra ak nag yoolu lam fa jot a tudd ci lam fa jot a tudd yàlla yi jàngoon nañ la ci nekk ci ay yool ko wax subhanallah wa bihamdi téeméeri yoon li ngay am ko wax la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu téeméeri yoon li ngay am ko wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar la ngay am ko wax subhanallah wa bihamdi adada khalqi la ngay am yooyu jàlloon na ay bind yu bari ca gannaaw kenn musta gis la ca nekk ci tuyaaba loola lépp mu am ko ci jataayam boobu nga xam ne kon nit ki bu dee xool benn waxtu wi rek lim ci mën a màng ci tuyaaba ma ne la xel da ciy jaaxle ne subhanallah ndax lii mën na nekk ndax bari gum bari lii li muy tegtale mooy borom bi dafa tabe moo tax tuyaaba yi nim ko ciy tege sax dafa day bari ba ëpp jëf ju ndaw rek la lay wax ne la def ko daal di la ciy tegal ci xeetu tuyaaba loo xam ne moom yéeme na kenn mus koo xalaat ne lii mën naa nekk ndax bari gu bare loola nag la ko waral mooy borom bi dafa yor goo xam ne joxe du ko jeexal te mu bëgg fay jaam yi fay goo xam ne dafa da jiggi dayoo day ëpp seen xalaat looloo tax mu tegal leen ci jëf yi ñuy jëf ay tuyaaba yoo xam ne day ëpp seen xalaat ndax mu mën dina fay gu goo xam ne kenn mës koo xalaat gis nga bis boo duggee àjjana ci ngay xam ne nag ndeke borom bi lim naral ñiy jëfi lu baax lu rëy la àjjana ka fa gën a tuuti kër ka fa gën a ñàkk moo fay mujj a dugg mi ngi am lu toll ne àdduna bi ak fukkam comme ni mu ñëwee ci ay xadis lu toll ne àdduna bi ak fukkam kookaa fa gën a ñàkk de kookaa fa gën a maanaam néew kër moo fa gën a néew pouvoir moo fa mujj a dugg lu toll ne àdduna bi ak fukkam la fay am xoolal tey ñu ne dëkk bi ki fi gën a ñàkk këram nu muy toll ñu ne 100 mètres carrés la wala boog 50 mètres carrés fee nag moom ka fa gën a tuuti kër lu toll ne àdduna bi suñu Sénégal gaa ngi ci nga départ Sénégal ba Inde ba Chine ba fokk fa àdduna yam nga wëraat ba ñëwaat ak fukkam loola lay am kon nag ña doon góorgóorlu ñoom lu ñu am allahu akbar wallahi ko yàlla def nga daw jëm ci àllaaxira ci waxtu wi nga xam ne yaa ngi dund nga fopp sa waxtu di ko jëme ci jënd àllaaxira jëndi këri àjjana lépp loo xam ne day tax yàlla bind la tuyaaba nga cay góorgóorlu ma ne texe nga ma ne kookaay ki am xel yàlla nag dalaa defal temps bu ndaw daanaka sa dund bariwul nit ñi nag dañoo jàpp ne dund gi daa yàgg waaye yàggul de ci boo ko comparé ak dunduk alaxira ndax fii ñi fi gudd fan ay juróom-ñett fukki at téeméeri at côté yooyu daanaka sax man nga ne ko am juróom-benn fukk jëm kaw rek gudd nga fan mais gis nga temps boobu bis boo nee cëpp alaxira ci ngay xam ne ndekki loolu du dara ndaxte foofa bis ba nga ne fee cëpp waa nee nga fa cëpp waaye duutoo fa génn mukk moom ak dund la rek kuy dem rek kañ lay jeex am naa fa téeméeri milliards at
junniy milliards at ñaari junniy milliards at fanweeri junniy milliards at milliards at taxul sax mu xaajul parce que amul fu mu yam xam nga lu am fu mu yam mooy xaaj lu am fu mu yam mooy xaaj lee nag amul fu mu yam mooy da ngay dund rek dëgg la nag boo wàccee am na lu ñuy tuddee barsaq mooy place bi nga xam ne fii la ñuy nekk ba keroog yawmal qiyaam di ñëw yàlla door àtte jaamam foofa noonu ak dund la de dund goo xam ne ku ne li nga doon liggéey fii moom nga fay dund bu dee ku baaxoon ki foofu lay tàmbalee dund àjjanaam ba keroog yawmal qiyaama yàlla door ko dugal nag àjjana ju mag ja mu continuer fa nag dund goo xam ne gu sax la ba faw bu dee ko safaan ba it foofu lay tàmbalee dund moom mbugalam bu ko yàlla jéggulul bu yawmal qiyaama mu mottali ko ca sawara mag wa dund fa dund goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex yàlla nañu yàlla musal ci safaan bi kon ñu jéem a fexe suñ dund gu ndaw gii ba nga xam ne buy jeex rek di jokkaloog dund gu neex goo xam ne day continuer ba faaw dund gu ndaw gii ñu fexe ba minute bu ne ñu jéem cee jënd këri àjjana jéem cee jënd ngërëmal yàlla nga xam ne suñu dund gii duñ ko sànk waaye dañ koy def ci loo xam ne daf ñuy yóbbe ngërëmal yàlla ba bu ëllëgee ñu nekk ci dund ga gën a neex foofa di dund ci àjjana yi gën a kawe bokk ci ña yàlla gën a gërëm wallahi loolu mooy xel mu mat ku yàlla may xel dëgg noonu ngay xalaate waaye doo nar a yàq dunduk alaxira ci dunduk àdduna ku gàtt gi yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي